si lu yaatu ci li nga xam ne moo di quartier bu Médina histoire u Médina pencu Médina yi lan moo ko waral daañu dellu si itam ci li nga xam ne moo di dëkkuwaay bi rawatina itam ci li ñuy wax angal njóoba angal nguba angal mayonnaise daañu waxtaan itam li nga xam ne moo jëm ci assainissement Médina cimetière yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Médina rawatina lépp loo xam ne jëm na ci wàllu aada ak cosaan RTS seen télévision nationale ak téeméeri at yi nga xam ne moom la ñuy màggal fii ci Médina ñi ngeen di nuyu fii ci Médina bu ngeen di xool ñu ngi fii ci benn ci penc yi fii ci Médina seen télévision nationale am mbégte di ànd ak yéen ci tey jii nga xam ne moo yemoo ak samedi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai atum 2014 nag tey jii su ngeen gisee nag ñu toxal li nga xam ni moo di journal télévisé bi ci wolof fii nga xam ni moo di Médina li ko waral rek moo di ne RTS dafa fas yéene ànd ak yéen màggal téeméeri at yi nga xam ne moom la Médina am muy quartier boo xam ne ràññee nañ ko fii ci Ndakaaru waaye ràññee ko itam fépp ci biir Sénégal am na sax ñoo xam ne ci àddina bi soo tuddee Médina ñoo xam ne Médina bu ca Ndakaaru moo tax lan nag moo waral Médina fan la tur bi jógee boobu ak léegi ci atum 1914 ñu sos ko ñan ñoo dëkk fii ci Médina den ci ànd ak soxna François Seck amal na ci ab gëstu bu yaatu. gox bi di Médina am na téeméeri at ca bu muy door tilleen lañu ko doon woowee ndax dafa bari woon ay till fi lañu toxaloon waa plateau ca jamonoy peste ba. tubaab yi daal di créer yoo xam ne mën nañ ko jël servir que comme cause ñu daal di am kii épidémie de peste yu ay yoon plusieurs années yu tegloo ñi ngi naan 3 ñi naan 4 ñi naan 5 ñi naan sax 6 bi loolu amee nag ñu nag kon nag loolu da ngeen di dem wala daal da ngeen dem ci waxtaan bu ngeen demul rek ñu forcé leen ngeen dem ñu ne bu dee ñu for ci àcc bu ngeen ñu forcé ñun tamit ñu forcé leen ci li ñu bëgg ñun waaw ñu dem nag ba la guerre était là taxaw. gouverneur William Ponty moo ko sosoon ca 1914 ñi fi dëkkoon di ay lébu Médina am juróom benn pénc Santhiaba Ngaraaf Jekko Cëriñ Bankendu Kaay Ousmane Dieng turu Médina Seydi El Hadj Malick Sy moo ko joxe woon ndax xalaat Médinatul Munawwara ca Arabie Saoudite. yonent bi amoon na lu mel nii li ñuy wax Médinatul Munawwara léegi mu nga tudd Yasrib Alaaji Malick def médiation autant ñoom tubaab yi génne nañu l'armée génn na alors ñooñu nag ñi nga xam ne ñooñu xamoon nañ dari kii ne Malick kat li mu wax dëgg la. bu jëkkoon ab àllu filao moo nekkoon diggante Médina ak Plateau fi nekk tey avenue Malick Sy ci 30 avril 1996 le Médina nekk commune d'arrondissement mu am lu tolloog fukk ak juróom quartier ci yaatuwaayam 3 kilomètres carrés Médina mu ngi tàmbali avenue Malick Sy ba boulevard Gueule Tapée ak it rue 34 ba Corniche Ouest jamono yi ñi yeewu Médina tollu nañu ci 200 ak juróom fukki junni nit loolu waral jafe-jafe ci wàllu dëkkuwaay am na fi muy lu yenu maana ndax dëkk bu am téeméeri at du ñàkk jafe-jafe. jërëjëf Aïssatou Françoise Seck doon ñu gën a xamle ak quartier bi di Médina nga xam ne jamono yi nag ñuy waxtaan ak yéen fii la ñu nekk muy quartier boo xam ne am na téeméeri at juróom benn penc suñ ko waxee rek xel dem ci fi nga xam ne moo di quartier Médina lan mooy cosaanu penc yooyu Ndeye Daja. lii moo di mandargal penc Médina yi waaye ci ginnaaw guy gi am na taarix bu ñuy nettali. ñu ngi bokk ci fukk penc yooyu ñaar yu Ndakaaru fukk penc yu Ndakaaru ci 1914 bi mu amee feebar boobu ñuy wax peste si la ñuy déplacé juróom-benn yi indi leen fii ci Médina donc juróom-benn yooyu mooy Kaay Ousmane Dieng mooy Ngaraaf mooy Santhiaba mooy Bankendu mooy Cëriñ ak Jekko. peste boobee moo waral ñi daal di ñëw fii ci Médina mu di ay quartier traditionnel fii ci penc yi nag la lébu yi di tase di wane rek ni ñu fonkee diisoo loolee sax bokk na si lu waral turu penc.
dañuy waxante dëgg ba mel ni ay mbokk yu neen donc loolu indi waxtaan bu juboo pour mën a avancer quoi. penc bu ne am na doxalin biñ fiy nemmeeku njàmbur yi nag ñoo ne ci kaw. njàmburu penc yooyu ñoom ñooy waxtaan ci assemblée bi ñuy wax njàmburu penc bu jekkoo bu dara amee dañ leen di woo bu ñu fekkee ne dañuy fal kenn ci Ndakaaru ñoom dañuy ñëw waxtaan wax ne tànn nañu diw pour ñu fal ko mais bu ñu waxtaanee ba tànn diw dafa am ñetti jàmbur yoo xam ne ñoom ñoo leen di représenté ci assemblée bu Ndakaaru. chefu penc bi nag moo di ku gën a mag ci gox bi am na tamit ay notable ak frey mu di ñu gën a ndaw Babacar ñi ngi di kenn ci ñoom moom nag am na lu mu xam ci penc Mbakana. mbaar la woon donc mag ñi daan fi toog di waxtaan bu ñu wàccee toog di waxtaan di gisee ak ñi nga xam ne ñi liggéeyatuñu donc bi mu demee ba évolution après indépendance bi moom ngi def ko ay ardoise en dur donc mu am ardoise ci kaw. tey jii nag penc yu bëri ñi ngi soppeeku ndax Dakaaru ni muy màggee waaye nag Jekko Kay Ousmane Dieye Ngaraaf Mbakana sanc baak Cëriñ ba léegi ñi ngi wéy di nekk ay place su diisoo lébu gi. Ndeye Aïda Dia ba léegi ci Médina la ñuy des xam ngeen ni xew-xew bi tey la fii ci Médina nag boo fi daal ñëw boobu ak léegi ay at a ngi ci ginnaaw xam ngeen ay baraak bare woon na fi loolu ay tuile bare fi loolu waaye mel ni léegi nag immeuble yi dañu sax bu baax a baax rawatina itam étage yi mel ni daal dëkkuwaay bi changé na bu baax a baax Fatou Diouf. démb dëkkuwaay yu bëri ay barak la woon tey jii jamono soppeeku immeuble yi bëri fi lool Médina am téeméeri at xarkanamam di wéy di soppeeku 1914 2014 téeméeri at ci ren mu ànd ak ay coppite yu am solo ci wàllum tabaxin gi. ba ñu nekk tout tànk kër yi bindoowul woon nii amoon na ay kër yoo xam ne néegu ñax la woon à l'époque amoon na barak. amoon na ay kër yoo xam ne dafa amoon ardoise amoon na kër yoo xam ne dafa amoon dal mais tey léegi wax dëgg yàlla am na changement. ñetti néeg ñaari pantere yooyu nga xam ne tuile lay doon léeg-léeg mu am soubassement bu xaw a kawe sur vide sanitaire yooyu yëpp tax nag ñu amoon kër yoo xam ne daan na féex daan na neex a dëkkee dëkkuwaay yi daal daan na yaatu ci biir kër gi nag ci biir ëtt gi lañ daan def waañ yeeg gaanukaay yeeg yu demee noonu. góor gi Papa Sale Niang fekkee démb ak tey kër gi mu cosaanoo barak la woon tey jii defaraat na ko ba mu gën a méngoog jamono. ciment yombul barak bant moo amoon bant kër gi yëpp barak la voilà Médina di ko dalee de Malick Sy jusqu'à Fass c'est des en barak au fil du temps nag les baraques disparaissaient on a commencé à construire des maisons Médina caractère am damier bi ci la bokkoon mooy rue ni ñu mel boo xoolee garab yi trottoir yi day am féex parce que dañ ciy samp ay garab tali yi dañ ko goudronné kër yi soog a ñëw nga xam ne nit ñi bu xër yi tàngee ñu génn ci mbedd mi loolu mode de vie la Médina dafa am mode de vie am bu ànd ak architecture de rue ak architecture intérieure ñaar yooyu yëpp dañuy méngoo ànd ak nit ñi bëgg a dëkkee ci biir Médina. donte dëkku taax la waaye teewul ñu nemmeeku fi ba léegi ay barak ñàkkum jumtukaay la wala mbirum ndono mi la. ñi nga xam ne ñoo sos Médina nekkutuñ fi seeni sët wala seeni doom fi ne seeni sët ak seeni doom alors su fekkee ne dañu bari ñu am génn kër gi nekk barak il faut que kenn am jël ci responsabilité defar këram su fekkee ne dañu bari. te amuñu moyen ñii dañuy bëgg a jaay ko ñii bëgg leneen ak leneen yooyu mooy tax ba léegi nga am ay kër yoo xam ne ay baraak lay doon. am na ci ñoo xam ne seen kër famille am na baraak te ñoom am nañ ay moyens yuñ ko war a mën a defaree mais dama yaakaar ne xëy na la maam defoon lañ bañ a daaneel sama yaakaar moo tax ñu bàyyi ko fa préserver di ko toppatoo ñu ngi koy toppatoo bu rafet. leneen li waral li ni mel moo di mbirum këyit rawatina li ñu tuddee permis d'occuper mu doon sañ-sañu dëkk te sax ñu wax ko def titre foncier mu di këyitu moomeel. À l'époque coloniale titre foncier daawuñu ko woon joxe noonu
collectivité lébu yi ñoo am seen terre yoo xam ne ñoom à l'époque amoon nañ titre yooyu mais ñu ci bari après amuñu yooyu titre permis d'occuper lañu am rek pour ñu mën a am parcelles yoo xam ne ñoo ko occupé ñu identifier leen ci parcelles yooyu ñu téye ko mais sur le plan juridique amul valeur économique boo xam ne mën nga dem à la banque gager ko pour nga am xaalis. Médina am na téeméeri at réseau bi sellal ndox mi ak dëkkuwaay yi tamit dafa màgget lool ëpp na juróom fukki at Médina waroon a dalal junniy doomi aadama tey jii lu ëpp ñaari téeméeri junniy nit ak juróom fukk ñoo fi yeewoo dëkkin wi xat lool li ni mel tax lii di ay lakk ak ay immeuble yuy màbb bari fi lool. Fatou Diouf ci biir Médina xam ngeen ni nag am na fi ay koñ yoo xam ne daanaka soo ko tuddee rek nit ñi seen xel dem ci fi nga xam ne moo di Médina fu mel ni angal Njóoba angal Ngumba wala angal mayonnaise lan moo waral tur yooyu Daba Kébé si. Médina am na téeméeri at ci ren di benn ci quartier yu gën a yàgg fii ci Ndakaaru fii nag am na ñetti turu angle yu ñu ràññee lool muy angle Njóoba angle Ngumba ak angle mayonnaise. Mamadou Diop te gënoon a siiw ci turu Njóoba nekkoon na mu xaddamu Tiijaan góor gi nag jege woon lool Serigne Babacar Sy ba waa Médina doon ko xoolee ba mujjee dem sax ba tuddee turu angle bi sax ci këram angle Njóoba. angle Njóoba nag ñu ngi ko tuddee ci turu benn mu xaddamu El Hadj Malick Sy boo xam ne yàlla da ko mayoon xereñ ak xam-xam loolu moom moo tax xam-xamam ak xereñ boobu moo ko mayoon bayre bu ñu tuddee gox boobu la. ci Serigne Njóobu Diop moo jur sama yaay Adja Roxee Diop. waaw ñun suñu maam la daal waaye ñun fekku ñu jamono ay laata gaañu bi ñuy laata jund moom gaañu na waaye nag ci ay kiyam rek ay ci enfin dañuy wax histoire mi daal voilà moom nag de son vivant presque daal li dëkk ëppoon ci dundam ci waawoon la ko passé moom c'était xaritu benn bakken la Serigne Babacar Sy ñoo nekkoon tout le temps ñoo daan nekk ensemble Serigne Maam Khalifa bi mu daan njëkk a ñëw Dakar premier séjour Dakar am mu ngi ko daan dal këram fële boobu tam ñoom ñu ngi dëkk boulevard de la République foofu la daan dal gis ñu kër maam foofu après nag lay ñëw fii Médina. angle Ngumba nekk fii ci rue 39 angle 34 nekkoon na bërëb bu silmaxa yi taamu woon lool ñoom ñi daan nañu dajaloo fii di fi yalwaan bërëb bi barkeel ba ku dem jottali ko sa morom. silmaxa yu bari fi lañ daan daje seen lieu de rencontre la woon di saraxu bari woon na oto ndax super yëpp fi lañ daan jaar booba tali yu bariwul super yëpp fi lañ daan jaar alors bari woon na sarax. képp koo xam ne gumba nga boo fa taan musaan dem da nga yàlla dana mën a jàppale ba nga kontaan alors boo ko xam nga nag su ko defee bu fekkee ne jax na jax yooyu ku gis sa morom da nga koy wax naan ko béréb bi am na solo de fait ñu koy def di ko def ba fay bari lool moom mooy il angle Gumba. nekk fii ci rue 22 angle 29 angle bii ñu duppee mayonnaise nekk na lu juddoo ci benn ndaw su daan jaay mayonnaise te siiwoon lool. koñ bi ñu nekk daf mu tudd angle mayonnaise ak koo gis xam ni faale ni xam nañu lan mooy mayonnaise alors mayonnaise dañ ko daan jaay fii ma nekk ci ginnaaw. benn as ndaw moo ko daan jaay mais bés bu mu am ci tolof bis bi ñu ko defee nag la am benn tour boo xam ni daf ko topp moom ba toppaale zone bi. angle Njóoba angle Ngumba angle mayonnaise ñetti turu angle yu doy waar fii ci Médina ruq boo dem am na démb ak xew-xew yu am solo. Adja Daba Kébé si doon ñu gën a xamle ak yenn koñ yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Médina tey ñuy defee li nga xam ni moo di seen ëttu xibaaru juróom-ñaari waxtu yi seen télévision nationale fii ci digg Médina di dalal léegi suñu gan nag moo di Abdou Khadre Gaye mi ngi bokk ci EMAD moo di lan. EMAD mooy entente des mouvements et associations de développement ci olof ñu koy wax pencum mbootaay yi mu ngi judd ci atu 1993 suñ koy tënk toujours dañu naan EMAD cin la cin bu am ñetti tànk bu njëkk bi mooy réew Afrique yi dañu war jëm kanam te pour ñu jëm kanam foog population yëpp dugal ci seen loxo ñaareelu tànk bi mooy population yi dugal ci seen loxo doyul faw ñu soppi jikko yi comportement yu bon yi ñu bàyyi ko ci ginnaaw ñetteelu tànk bi mooy nag suñu defee ñaar yooyu ba pare ñu samp suñu reen ci suñu suuf
fonk suñu bopp gëm suñu aada gëm suñu cosaan loolu mooy entente des mouvements et associations de développement EMAD pencum mbootaay yi EMAD nag moo lancé depuis ñeenti at festival bu ñu naan festival mémoire des penc et villages de Dakar pour que ñetteeli ponk boobu ma la wax ñu mun ko jooxe taataan suñu aada taataan suñu cosaan xam suñu bopp am fierté bu mat sëkk. wax nga ko léegi penc moom buñ ko tuddee rek xel dem fi nga xam ne moo di Médina. penc moom lan la lay fàttali loo ci mën a wax. waaw xam nga penc mooy béréb bi nga xamante ne démb fa la maam ñi daan dëkk suñu doxee ba ñëw ci béréb daan na ñun de war nañu sanc maam Aline Diagne Mboor te muy ndey ji réewu Ndakaar ñu jàkkaarloo këram nee na dañuy ñëw fekk béréb bu am garab gu mag gu gudd fan gu am njëriñ mel ni ki guy wala benteñ suñu ñëwee ci garab googu ñu defar ay nàkk ba fa mu fanaan suñu ñëwee fekk mu am ay rab yu lekk nàkk gi ñu ne fii de baax na ndax nag fu rab dëkkul nit su fa dëkkee am jafe-jafe ñu ne fii baax na daal di sanc foofu garab gi nekk mooy nekk penc bi muy point central village bi kër yi ñuy tab sanc day wër penc boobu en circulaire ci biir kër gu nekk nag doon kër gu mag itam am garab ga moom la néegu waa kër ga di wër néegu papa néegu doom néegu jarbaat néegu maam donc cercle ñooy wër penc bu mag bi nga xamante ne moom la ñëpp bokk ay cercle ñooy wër penc bi ci biir kër gi ci ginnaaw ëttu kër ga nag mu am wanag ba donc penc bi dëkk bi bokk penc bi ci diggi kër gi ak wanag ñetti kuréel yooyu moom mooy symboliser dëkkuwaayu sénégalais en général lébu en particulier daañu dellusiwaat ci yow léegi sëñ bi Abdou Khadre Gaye di suñu gante ci ngoon gi fii ci Médina xam ngeen ne nag lu jëm ci wàllu assainissement Médina xaw na doy waar loolu ndax nag dëkkuwaay boo xam ne nit ñi ngi tolloon ci juróom fukki junni doomi aadama boobu ak léegi ay at a ngi ni amaguñu woon indépendance fii ci Sénégal léegi dem na ba toll na ci ñaari téeméer ak juróom fukki junni ci ay doomi aadama ñi nga xam ne ñi ngi yeewoo fii ci Médina loolu ci wàllu assainissement canalisation ak yoon yi nga xam ni fa la ndox yu bon yi war a jaar nekk na ay jafe-jafe loolu Adja Ourey Thiam Prera amal na ci ab gëstu. ci yenn mbeddu Médina yi foo romb ma ngay ball loole nag indi njàqare ci askan wi ndaxte lii di assainissement mooy lu leen jaaxal ub seen bopp Médina nag ci yenn ci quartier Ndakaaru yi njëkk am réseau assainissement la bokk waaye loolee ma nga woon ca 1954 boobu ba tey nag réseau bi daa màgget te amatul dooley jël lépp li ci nit ñi sotti. canalisation yi dafa màgget de un deuxièmement nit ñi dëkk ci kër yi dañu bari par rapport ak bu njëkk ba ni mu meloon. te canalisation yi boo ko changé wul tam changé tali bi defaraat dëri ça n'a pas de sens toujours ci boucher lay dëkk. am na benn koñ boo xam ne ñu ngi koy wax 33 muy fële foofu moom ak 39 dara baaxoo foofu moom toujours bu tawee rek day mel ni géej fii ba 31 ba rue 40 ca Colobane yëpp ndox lay doon bu doon sama sago daal assainissement bi ñu changé lépp. nit ñi ëpp nañu ci màgget nañu ak it am na bi ci des ci comportement wu nit ñi la aussi foo xam ne fii leen ndox moo fa war a dem nga jël def fa mbalit ëpp na. askan wi fi mu nekk nii nag ñoom njàqare ak tis moo leen jàpp ndeku doon sa sago doo dëkk ci ay foos yi ball wala ay mbedd yu sotteeku saa su ne waaye fi mu nekk nii nag ñëpp la ñuy woo mairie ak état bàyyiwuñu kenn donte xam nañ ne ni saafara ko dina jafe waaye jàpp nañ ni dañ ko war a saafara. problème mu assainissement bi moom depuis ba ñuy defar pavage yu Médina yi la ñu waroon a régler le problème de l' assainissement ci la ñu waroon a d' abord ut tuyau yu mag pour mën a recevoir déchets yi jógee ci kër yi parce que yaa ngi màgg parce que ñun fi lañ juddoo donc xam nañu ne kër gu ne mën nañu booy xool sa bopp li nga xam ne benn néeg fi ne woon bala ñaar mais léegi kër yëpp koo ci gis presque ay ñaari étage dafay nekk ñett. li gën a jaaxal nit ñi fii ci Médina nag mooy dafa jege géej gi jege it kanaalu Fass bi waaye ba tey ndox mi mënta jéggi koñ bi dem ci canal bi loolee ub bopp askan wi. ndox mi ci biir suuf si ndox mi dafa soriwul soo waxee tuuti rek ndox génn su tawee ndox yaa ngi génn ci miir bi su tawlee soo xoolee booru miir yi ndox yaa ngi ciy génn régulièrement si war mooy ñu def ko tuyau PVC dimension yu mag yoo xam ni dina mën a bàyyi ndox mi muy dem te du yàqu xam nañ matière plastique mën na yàgg ci suuf du yàqu du toj
donc ñu defar changer tour defar ko marché parti mënuñu dëkk loo xam diggante suñu diggante conduire bi matul 50 mètres conduire bi nii bi nga xam mooy évacuer ndox mi di ko yóbbu géej matul 50 mètres te mënuñu am ndox muy dem loolu waratu mën a ne. liy yàq dëkk bi dëgg c'est les sachets en plastique ñoo fees ci égard yi di dugg ci égout yi donc bu ñu mën nañu plastique yi sax mën nañu inondé waxuma la ndox donc li ko dooree la rue 11 stade Iba Mar ba kanalu Fass bi partout koñ boo ci aw bëggal tàppe foo ci aw téye da ngay tëb ñun tëb nañu ba deseetu ñuy yel buñ ñu ci dimbali woon ci tuyau yi dana baax. ca tàmbali ga nag kër yi bariwul woon waaye léegi ay immeuble la ñuy gis ci Médina askan wi bari lool loolee nag tax na ba nga xam ne ñoom ñoo fi dëkk indi njàqare. day xeeñ quoi moo tax ma koy tëj quoi souvent tamit mbalit bi da siy dugg. ñun ñi nga xam ne ñooy élus municipaux nag naqare nañu lool ñu ngi def lu ñu mën waaye nañu situer problème bu nekk fa mu toll ñi nga xam ne ñooy élus ñi lii mooy seen responsabilité nga teg leen ko wax leen ñi nga xam ne mooy état moo ko war a def nga joytu ko ci état wax ko ndax état def li mu war a def li nga xam ne ça relève de la population également ki war a tuur ndox tuur mbalit il faut que ku nekk daal jël sa responsabilité la nga war a def nga def ko bu ko defee ñëpp daal di wàcc. loolee nag di wéy ba tey donte ña ngay bale di an mbalit mi waaye di débousser yenn fosse bu feesee waaye nag loolu day loo xam ne du mën a wéy ne fi mu nekk nii jàpp nañu ni tegaat lu bees donc ngay saafara si. jërëjëf Ajaratu Ourey Thiam suñu waxee nag sëkk am ñi nga xam ne seen xel lay dem ci li nga xam ne mooy dëkkuwaay bu mujj bi. am na ñoo xam ne itam ñu ngi koy woowee armeel loolu moo di cimetière yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Médina nag ni ñu ko gën a xamee mooy cimetière u abattoir cimetière yooyu nag yàgg na loolu ndax ñu ngi ko ubbi ci atum 1911 te joon dañ ko fi sax ay jamono ci atum 1974 loolu nag Abibou Mbaye moo ñuy gën a xamle ak béréb boobu. armeel yi nee na salaw donte riirum géej gi ak i duusam yi mu feggool mën naa bokk ci liy yeetal ñu tëdd fii di nelaw dëgg ci këru dëgg fii ci Soumbédioune ci sëgi bétuwaar ñu ràññee lool di ay nit ñu baax tëdd fi. Cheikh Toura le Amad Diagne daayira Xaali Jibril Diagne Lamine Gueye sëñ Amad Ali Mbaye sëñ Amad Dieng Mbacké Serigne Malick Ndiaye Ousmane Sylla ancien ministre au temps de Senghor Blaise Diagne. donte ba armée li tijjee yàgg na lool jamonoy 1911 ba 1974 tubaab yi ñi fi jiitu woon dañoo tegoon ay sart ci képp ku faatoo Ndakaaru. ñu ngi koy ubbi depuis 1911 mais décret bi 1914 la génn waaw ñu ngi ko fermé nag le 30 avril 1974 bu jëkkoon ku ma saana gaañu koor bi kenn du ko génn waaw. moo tax cimetière am na ay Tidiane ay Mouride ay Layen waaw loolu mooy particularité bi quoi di génn Dakar quoi waaw. kilifa yu bari di fi ñëw di ziar ngir limu làmboo ci ay ngëneel. béréb bi ñu baax rek ñoo fi tëdd ku ko xam dëgg-dëgg bu la ko waxee di nga xam ne ñu baax rek ñoo fi tëdd biir Dakar fii shérif bu la réer fii shérif bu la réer bu naka di gis Dakar boo ñëwee fii guddi àjjuma dañ fiy jaamante ñoom ñëpp. n'importe quelle heure la ñuy dugg di génn donc ñun ñi fi dëkk ñun ñoo xamul loolu mais ñi fi dëkkul ñoom xam nañu valeur fii quoi. nit ñu baax ñëpp dañ fi daan ñëw maam El Hadj Malick dafi daan ñëw di ziare maam Abdou Aziz ndeysaan maam bu baax daawul géej fii te daan ñëw dugg otoom ba ci fond bu géej bi fële bu taxaw génn def ay ñaanam génnaat dem. wante jamono yi sëgi bétuwaar ñi dëkk Médina ñor na leen lool ci saytu ak toppatoo ak aar ko. mais dama gis ni dafa am un peu de négligence parce que ñun ñoo ko daan bay avant bi ñu nekkee xale mais dañ daan ànd suñu maam yi ñëw fonk fii xam nga def fi seen doole seen xalaat mais léegi nit ñi dañuy croiser les bras majeure partie ñu bari ñuy dugg lu bon la ñuy def jaar ci booru géej gi def lu leen neex nga ñëw di wax ak ñoom ñu naan la fii géej gi la fii dugg na fii donc ñun ñoo war a gën a góorgóorlu quoi. or que fii ñi ko moom ñoo moom Dakar billaahi wallaahi taalaay seen kër yi la ñu doon ni ñu baax rek a nekk fii. fi symbole la.
ay góor yàlla tëdd fii ci Betuwaar te kuy yeewoo Médina war nga leen di ñaanal di leen fàttaliku ngir teraanga ji fi nekk ci Médina yépp kër yu jekk yeeg taax yu rëy yeeg lu ci ëpp ñi ko sos ci lañu bokk te faw ñu fekki leen demal maa ngi ñëw rek la ni ko duusi géej gi di sànnee ci waaxu Betuwaar. jërëjëf Abibou Mbaye may fàttali rek ne mbokku jullit yi bu ñu bëggee kon ziar li nga xam ni moo di armeelu Médina yooyu ña nga ca Soumbédioune foofu ca tefesuk Soumbédioune sëñ bi Abdou Khadre Gaye yéen waa EMAD di ngeen di faral di génne ay kayit yoo xam ne di ngeen ci siiwal lépp loo xam ne jëm na ci cosaanuk lébu rawat na itam ci Médina. waaw bokk na ci journal bi ñuy wax Info Penc. moo tax élément bi ngeen mujjee jàllale. ci cimetière abattoir yi. xam nga abattoir yi mu ngi nekkoon fële ci corniche est. ñu ko doon wax boucherie mu jugee ci moo bu ñu naan boucherie moom la ñu toxal indi ko ci abattoir fii marché Cheikh Madické nekk moo tax ñu ne cimetière yooyu cimetière de l' abattoir yi nekk ci abattoir municipaux yi mais turam dëgg mooy Dóob ak Faan soo déggee ñoom woykat yi doon woy fanaal di wax ne ma nga sa Dóob ak Faan mooy na ñu ko suul ci cimetière yooyu cimetière boobu nag importance bi muy am c' est un lieu de mémoire parce que ni nga waxee bi ñu ko ubbee yàgg na te kilifa lébu yi ngay dégg seen tur yëpp daanaka fa lañ leen teg fa lañ leen denc ñu leen di ñaanal yàlla mu yokk seen leer lieu de mémoire nag dafa nekk lieu bu ñu war di sàmm mu am nag ay warugar yu ñu fa am ndax waa ji dafa wax ne pour que l'héritage passe d'une génération à une autre il faut longuement pleurer les morts pleurer les morts mooy di célébrer seen mémoire lieu bi ñu mën a célébrer mémoire nag mooy cimetière yooyu mu mën a nekk un lieu de pèlerinage de réflexion et de prière pour les Dakarois mais tey soo fa demee sa xol dafay jeex su dee hivernage la da ngay gis nu ko herbe sauvage yi di envahir la tombe du président Lamine Gueye soo ko xoolee ci kaw gis nga ñax ya fa ne soo gisee tombe Blaise Diagne bi ci bunt bi daanaka dafa mel ni nit kii du nitu dara moo tax vraiment lii ngeen def am na solo pour que autorités yi xam ne lieu de mémoire yooyu dañ ko war préserver dañ ko war a wéyal ndax nag foofu la li ëpp ci doomu Ndakaar yu ñuy wéy tey nekk te war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. jamono yi lu mel ni fes penc mu di festivalu penc yi di ngeen di gëstu ci lu mel noonu di gën a ñaax nit ñi aussi ñuy dem ci béréb yooyu. waaw am na ñu ko fi daan def tonton Amé Diène yàlla na yàlla xare ko àjjana daan na ko def ba tey jii am na ñu fay dem di liggéey di béy wante béyu hivernage kese gannaaw nawet bi ak topp ko de façon régulière bokkul autorités yi am na lu ñu ci war a def ñoom population yi am na lu ñu ci war a def famille bu nekk ba fa am sa maam wala sa baay ba fa tëdd am na lu ñu ci war a nekk mais je pense que autour d'une concertation on peut faire en sorte que ce lieu de mémoire là nekk lieu de mémoire dëggantaan bu waa Ndakaaru di bàyyi xel. xam nga Médina nag quartier cosaan la ràññee nañ fi ñoo xam ne dañoo faral di yëngu ci wàllu lu mel ni musique wàllu aada ak cosaan ràññee nañ ci ay musiciens yu bare bare yoo xam ne fii lañ daan yëngu ci biir Médina ci noonu soxna Oumy Ndour doxantu na ci biir koñ yi dem na seeti ñenn ci ñoom waaye itam fàttaliku na ñenn ñi nga xam ne nekkoon nañ fi. pencum Santhiaba ci xolum Médina. ci suufu guy gi muy jàngale tey sëtam bi naka la sabar bindoo la lépp tàmbalee ak Doudou Ndiaye Rose. On peut pas parler de moi sans parler de la Médina. fii laa dalee tëgg waaye fekk na maa nga juddoo kaay fi ndiw ba ma fay jóge juróom-ñeenti at laa am ñëw toxu ci fii ci Médina sama kër maam am juróom-ñeenti at fii nag fi laa jànge tëgg dëgg bi yàlla defee nag may dox ba daje Alaaji Maada Seck ci laa commencé nag di jàng nag tëgg nag mu di ma jàngal tëgg. ci kër gi ne rue 22 angle 27 ci Médina dañuy wéy di sàmm taarix gi lal aada ak cosaanu Ndakaaru. sunu maam dafa daan koo xam ne kii borom xam-xam la woon. dëgg daaw da daan jóge daan wër ba 3 heures du matin 4 heures bala ñuy nodd suñu ñëwee yee sa maam tànk ndox jox ndëg daaw ndëg daaru naan door a dem. donc ñun ñooy cosaanu Médina ba jëban daal li ko waral c'est parce que sunu maam la. Vieux Cinq Fay di magu Sidi Fay bokk na ci baj géwélu Ndakaaru Njaay yi bokk na itam ci ñu xam lu bari ci solo gi Médina am ci aada ak cosaanu Sénégal. pecc yu bare bari muy dangañ di ceebu jën di fargu jar yaa ngi dégg
di dangañ ca jamono jëkk ya yaaba composé gumbe yooyu yëpp fi la sox ko. Vieux Sang jébbal na lenge yi ay doomam bokk na ci ñoom Mbaye Dieye Faye miy tëggkat ak xaritu benn bakkan bu Youssou Ndour dafa fekkee ba pare bokk ci ñu suuxat aada ak cosaanu Médina ci ñeent fukki at yi weesu rawatina bi ci ay artistes yu mel ni Ibra Kassé jàppee. Number one bari woon na trop ñu dëkk Médina Esarban Tiba Xalam 1 ñooñu ñëpp Médina la ñu bokkoon ba nga xam ni ku dëkkul woon Médina sax di nga ñëw fréquenter Médina ñooñu toj nañu Sénégal laa mën a wax ba ci Baaba Ba. fekk nan ci kilifa yi ci seeni yëf parce que daan nañ leen topp seen ginnaaw dar leen di dugg ci maam yi ànd ak ñoom ñuy bàkk moo tax li ñu xam bari donc Médina ñàkk koo xam wóorul parce que waa Médina danoo yàgg jaaru te xamee furna bu boy ci mënuloo wax Ndakaaru génn ci Médina moom mooy xol bi ñun fierté Médina dafa bokk ci ñun moom moo ñu dox doole. waa Médine ñoo fi nekkoon di rek di lijjanti ci biir Ndakaaru Njaay. fierté googu ak xarañte gi mu jële Médina Mbaye Dieye Faye a ngi koy wone fu ne ci àddina si boobaak léegi ëpp na fanweeri at ànd ci ak Youssou Ndour kooku kenn dootul laajte bokk na ci ndaw yi wasaare bu baax aada ak cosaanu koñu Ndakaaru yi di màggal tey téeméeri atam. xam naa ni nag Aïssatou Françoise Seck bëggoon ñu wéyal mbalax moomu ba ci kanam waaye nag dañuy fàttali mbokk yi rek ne ci seen ëttu xibaaru wolof yi ngeen nekk fii ci seen télévision nationale ñu ngi wax léegi ci wàllu aada ak cosaan musiciens yi nga xam ne ràññee nañ leen ci Médina waaye ci wàllu théâtre itam doomu Médina yi yàgg nañ ci yëngu ndax sooy xool troupe yu mel ni yu daaray Kocc ak itam yu mel ni jamonoy tey ñoom ñëpp daanaka fii la ñu cosaanoo ci Médina ci noonu Oumy Ndour waxtaan na ak Sénégal Ndiaye moom mi ngi bokk ci troupe bi nga xam ne moo di troupe bu Daaray Kocc. daal bi ma la ko mën a waxee dund gi mu amoon ci Médina dem si yàlla si Cheikh Tidiane Diop moo ko ci defoon parce que moom ak ay moromam dañu yoroon rek ay association yoo xam ne yii li ëpp lañ doon def ay bal ak ay musique jotoon nañu sax créer orchestre waaye orchestre bi demuloon benn bés nag yàlla xiir leen ñu doon def benn jumelage créer benn pièce su théâtre bi ñu ko joué nag mu am ñu ko seetaan ne leen pièce bi daal war na mën a représenter région du Cap-Vert pour ngeen dem semaine de la jeunesse parce que jamono jooju région du Cap-Vert lañ doon wax yeneen région yi ñu naan fleuve ak Sénégal oriental ak yooyu alors noonu la Daaray Kocc ci demee rek bokki semaine de la jeunesse qualifiée alors ñun ñu nekk nag ci théâtre populaire ci Médina nag dafa tax ndaw yi ñu wëroon yëpp nekk suñuy rakk ak suñu jarbaat ak suñu doom gis ñuy def théâtre ci koñ bi guddi gi ci ëtt bi mën naa wax ne tax na football beeg yeneen discipline yi intéressé wu leen ndaw yu bari intéressé wu ci théâtre am na ñu jege woon sax tuuti tuddoon scène dramatique maa ngi fàttaliku scène dramatique boobu Youssou Ndour bi moom ak ñoom Bass Diakhaté ak ñoom Rama Thiam ak Sidi Niang bokkoon nañ ci parce que ñun boobu Daaray Kocc dañ ne woon gisatuñu lu ñuy defati ci semaine de la jeunesse yi dañuy bokk nag ci théâtre populaire pour suuxat ko lu ñu toogoon nag pa Ablaye Seck Alaaji Ablaye Seck mu ngi dund ba léegi moom gisoon nañu parce que daf ñu doon topp mun nañu nag li ngeen toog di xaaraat semaine de la jeunesse man de fexe naa ba am émission boo xam ne bii ci rajo Sénégal la dama bëggoon nag ñu jël théâtre bi ñu doon def ci scène adapté ko ci rajo bi de woon waaw tuddee woon ko nag jamonoy tey maanaam liy xew ci bés yi. théâtre populaire ñu ràññee ci artistes yooyu nga xam ne ñu ngi cosaanoo fii ci Médina waaye itam théâtre ci jamonoy nawetaan ràññee leen ci équipe yi nga xam ne nekk nañu fii ci Médina loolu tax ñu dem seeti équipe bu ñu wax ASC Déggo ndax ñoom am nañu troupe théâtrale boo xam ne ñu ngi koy woowee jotaayu askan wi boobu ak léegi ay at a ngi nii daanaka diggante 2009 ak léegi ëpp na fukki raaya ak juróom yoo xam ne jot nañ ko jël fii ci Ndakaaru waaye itam jot ko jël fii ci Sénégal dañuy ànd ak Ibrahima Pabi Diédhiou dem seeti waa ASC Déggo.
ci Médina kuréel gi di yëngu ci wàllum théâtre te mu tudd jotaay askan wi jot na def ay pièces yu bëri ci wàllum woote bi violence bi ak planification familiale loolu yëpp ngir ñaax askan wi ñu am doxalin bu rafet. dëgg la pare nga. pare pour. ñu dem voté. yow di ma xool naa ma ñu voté ci man. lu tax. man kañ boo may woo ma say sànni xeer ay toj ci wala pëne bu ñu taal yooyu sawar naa mais dem voté aw ma temps boobu. amoo temps waaw man kañ toj sànni ñu encaissé sama xaalis def sama poche na mes. ma kaaroon naa Papa Ndiaye kilifte gi ngay jaay yëpp fekk na dangaa xam say devoir matal ko ba mu mat sëkk. war na suñu diggante booloo ànd ngir jëmale réew mi kan. moo gën ci yow. violence bu ñu nemmeeku ci nawetaan wi tamit soxal na troupe théâtrale boobule. waaw taxawal da may déglu yow booy nawetaan dina tax ngay rayante ji fii chaque jour xeex xuloo te lan moo leen boole benn bal boobu tax nga nar a rey léegi sa mbokk booy da sa xel dalu si waay. planification familiale tamit desul wane nañ tamit seen taxawaay. li ma ci gën a neex moo la nàmpal juróom-ñeenti weer ah ëmb la juróom-ñeenti weer. loolu la baax. dafa naa sa fi noppalugul. ba billaahi noppalugul. kama moo aw baax na wala nga dàq leen sax moo yow doo toog. waaw wuy ma sëñ Moussa. ngir yàlla war a suuli nag yenn coow yi nag bu ma koy dégg. jeex na mbir doom rafetul. jeex na sin doom moom jeex na palaaning ba mu saf ba. waaw palaaningal na saf. waaw saf rek. laa def baax na. bàyyi ma dugg xool xale yi laa def baax na. si li ñu gën a bëgg suñu thème yi civisme bokk na ci suñuy sketch suñuy spectacle yi ñuy dem bu fekkee joxoo ñu thème ci loolu la ñu indi. bi tàmbalee ba léegi troupe yi jot na gagné ay coupe yu ëpp fukk ak juróom. coupe zonale am na fi coupe départementale on a été même demi-finaliste régional on a été sélectionné en national l'année dernière mais malheureusement par des problèmes de moyens bon demuñu quoi. wax dëgg yàlla bi ma njëkkee wax que ni yow dama jël meilleure actrice kontaanoon naa trop te tamit bégoon naa parce que daf ma tax ma mën a wone li nga xamante ne man moom moo nekk ci man. vraiment kontaanoon naa trop ndax xalaatul woon ma ne sax meilleur acteur boobu waroon naa mën a am meilleur acteur régional bi parce que dama ne sax est-ce que liggéey naa lu ko jar mais nag tamit ma xam ne rek def naa dara parce que nag defuma rek man kase ndax ànd naa suma waa troupe yëpp ñu liggéey ko ñu poussé ñu jàpp ci ba tey ma mënoon nekk meilleur acteur régional en 2008 ma ko. comme yeneen ASC yi troupe bi am na ay jafe-jafe ci wàllum xaalis ci élection bii di ñëw fas yéene nañu wane seen taxawaay ngir ñaa askan wi ci wot bi waaye ngir loolu yëpp antu faaw ñu am dimbal bu mat. dañu jeexal suñu ëttu xibaar yi fii ci Médina te waxuñu tàggat yaram xam naa nuñ ci mën a wax nag lu yaatu waaye xel dem na rek ci wàllu tàggat yaram ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Amadou Diop Boy Bandi xam ngeen nekk na fi joueur bu mag bu ñu ràññee ci équipe nationale bu Sénégal jot nekk sax capitaine équipe nationale bu Sénégal xanaa Alioune Badara Kane rek moo koy gën a xamal ñi nga xam ne ñoo di gone yi kan mooy Amadou Diop Boy Bandi. mayo bile ñëpp moom lañu ko xamee fii ci Sénégal Amadou Diop Boy Bandi jaraaf bu Ndakaaru rek la xam lépp ngi tàmbalee ci terrain école Médine bile. mun naa wax ni fii lañ ma ngéntee pour que ma doon tey li ma doon et terrain bi daf may rappeler lu bëri parce que fii laa nampé fii laa doxee. donc ba doon li ma doon tey donc terrain Médine ku ko déggul tamit xam nga ko jaraaf fi lañ doon régler seen lépp. supporteru jaraaf yi duñu fàtte Amadou Diop Boy Bandi mu ràññeeku woon lool kenn ci magu jaraaf yi di Alioune Badara Lo commissaire lépp ngi mel ni tey ci moom. moom exemple la xale la boo xam ne ba mu nekkee xale bu tuuti la dugg ci football. tontom As Diak di responsable du Jaraaf nekk fii ci stade ba léegi mu ngi fi à l'âge de presque 80 ans ba léegi fi mu toll ni mu ngi ci terrain bi moo ko teete cadet junior ba egsi fii mu egsi espoir équipe nationale senior équipe nationale ba ni mujj nekk capitaine et capitaine de l'équipe nationale du Sénégal moo suñoo gis ci moom loo xam ne mën nañu jaaxal wala mën nañu tax ñu koy réccu. mënoonu football lool
Amadou Diop loolu sax moo taxoon ñu koy dàkkantale Boy Bandi ndaxte kat ku mu jàkkaarloo woon dal lay duut mu jël championnat ak coupe bu Sénégal si ay yoon mu mujjee nekk sax capitaine gaynde Sénégal sa Caire 86 ba ñuy dóor Égypte. mu des Boy Bandi dem Europe waaye loolu mujjul sotti Amadou Diop Boy Bandi daal di gaañu si ab jogante bi mu doon defal waa quartier Amadou mos na taxaw war a dem Portugal guddi googu mu war a dem bis boobu mu war a dem benn match nawetaan am sama équipe bu koñ moo doon joué équipe bu koñam mu ñëw ci match bu metti sax yàlla indi ndogal tànk bi dam te mu waroon dem ci guddi googu pour walla rek fi mu teg koñam. ndogal loolu metti na naam waaye day wone rek bëgg bu Amadou Diop Boy Bandi bëgg Médina loolu waa Médina xam ko bu baax ba loolu sax moo tax Amadou Diop fu mu jaar fu ne ñu koy nuyu di saafonte ak moom rawatina fii si rue 39 angle 30. fi nga soqeekoo dafa am solo te man fii laa soqeekoo fii laa amee lépp fii la ma yàlla feeñale donc aw ma lu dul delloo njukkal waa koñ bi koñ bi nag boo koy wax mooy la Médina parce que Médina li doon force am mooy nit ñi dañuy xamante dañuy bëggante dañuy demlante dañuy jëflante te si loolu lañ ma yaree fii ba ma doon li ma doon. Amadou Diop Boy Bandi ay mbokkam di ko tiitaroo muy doom bu ñu fonk. bu bëgg yaayam bëgg ay mbokkam amul noon xamul ku ko bëgg xamul ku ko bañ noonu la ko yàlla dinde yàlla def nag mu laa biir xol bi dara nekk si. Amadou Diop xamuñu dara ci moom lu dul baax lu mu mënti yore suba ba ngoon 100 000 bu ko dugalee ci poche bi balaa 6 heures yëpp jeex ndax maye amul mag amul xale amul keneen. lu mu am ay mbokkam bu ñu nee nit baax na dañu naan laajal ay mbokkam Amadou Diop bañaluñu dara moo ñu tee yalwaani ndax bu du woon Amadou Diop ci jàkk ji la ñuy taxaw yore suñuy pot di lee sarax bii noonu waaye jóoba jubba yow ca kanam rek moo jëkk yóbbu yaayam woon ko yaa Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam. Amadou Diop léegi mu ngi si ñuy tàggat ndawu jaraaf xam-xamam ñu koy rafetlu bu baax. ni ma ko gisee ku bëgg a jaraaf la mais aussi ku bëgg footballu réewam la tey fii ñu toll sax ci wàllu fédération am na aussi ndombal tànk yu mu fa am ñu def ko kii tàggat maanaam footballu géej ñu koy wax footballu plage anglais di ko wax beach soccer. Amadou Diop Boy Bandi day royukaay rawatina fii si Médina ay tànkam bu si ndaw ñi jaaree dina nekk luy baax si footballu Sénégal ak gox bii di Médina nga xamante ne fii la cosaanoo. jërëjëf Alioune Badara Kane dañu jeexal sëñ bi gay te dellusiwaatuñu ci yow ñu tàggatoo rek di rafetlu itam sa teewaay ci jotaay bi di la wax rek naka nga gisee itam li nga xam ne RTS amal na ko tey. waaw xanaa di féliciter RTS ndaxte 2014 bi mooy centenaire Médina ni ngeen ko waxee te 100 ans dafa am solo bilan bii ngeen xamante ne def ngeen ko ci Médina pour xool ci wàllu assainissement yi ana yan jafe-jafe la am. ndax ba tubaab bi defaree canal ñaari canal yi yàgg na ci wàllu dëkkuwaay yan jafe-jafe la am ak ressources humaines yi fi nekk ci wàllu aar bi ci wàllu aada bi ci wàllu cosaan bi loolu je crois que c'est un début pour permettre aux fils de la Médina surtout au comité d'organisation du centenaire pour que ñu xaw a xam ne bilan boobu dañ ko war parfaire xool ana lan moo dox naka la ñuy def ba mu dox ana lan moo doxul lan moo doxul naka la ñuy def ba mu dox ak lan moo dox naka la ñu koy fexee ba mu gën a dox ndax bi ñuy feete centenaire u Dakar bi ci la ñu créé boulevard du centenaire muy en 1957 1857 bi 1957 centenaire Médina ana lan la ñuy samp comme raaya pour mu firndeel ko doomi Médina ñu xam ne Médina kat am na téeméeru at dugg nañu ci ñaar téeméeru at bi te ñaar téeméeru at yooyu lépp dañ ko war a matal am na doomi Médina bi ci waxaax man muy Babacar Sadikh Traoré mu ne Médina moom mooy daaral Habibi la cité du bien-aimé parce que maam Alaaji Malick moo ko jëlee ci Pontiville bañ ko nar tuddee muy le gouverneur Ponti tuddee ko Médinatul Munawwar mu ne kon ni nga xamante ne moom moo war nekk mandarga bi pour lui c'est une mosquée
bu mel ni mosquée Al-Quds bu am une coupole d'or. Et je pense que le comité du centenaire war nañ leen encourager pour que ñu réfléchir sur ce symbole à bâtir pour la Médina à l'occasion de ce centenaire pour ñu koy fàttaliku saa su nekk. jërëjëf Abdou Khadre Gaye bokk ci EMAD moo doon suñu gan tey ci ëttu xibaar yi fii ci seen télévision nationale ñu ko doon amal fii ci penc mi nga xam ni moo di pencu Santhiaba pencu ndey ji réew yi di ci dellu rek di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi muy suñuy chauffeur technicien caméraman décorateur électricien câbleur boobu ak léegi ay fan a ngi nii ñu nekk ci liggéey bi waaye di dellu